ñoo ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax ñëwaat fi nga xamante ne mooy arène nationale ci combat royal ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès mu nekk combat bi nga xamante ni combat capital la mu nekk combat bi nga xamante ni àdduna ñoo koy xaar ndeysaan ki nga xamante ne mooy Sa bokkal moo fi daan birigal waaye fils de Sadio ak ki nga xamante ni mooy kewel bu Bawol ñoom ñooy présenté wu noonu ñëw sëgg bëre ndeysaan tey macha allah stade bi dafa fees dell supporteru Modou Lo yi supporteru Sa Thiès ñëpp répondre li nga xamante ne mooy président arbitre baa ngi noonu di xool ki nga xamante ni mooy fils de Sadio kewel moo ngi ci ki nga xamante ni mooy coach ba ndeysaan ñoo ngi nuyu ñi ki nga xamante ni ñooy mbokk internet Lutte motivation ñoo ngi leen di jaajëfal di leen kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy seen disponibilité di feddaliwaat li nga xamante ni mooy suñu kóllëre ñun ak ñoom ndeysaan fils de Sadio ak kewel arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri li làmb nangu ak li làmb di bañ Aliou mon ami mon frère yaa baax kenn du yow nice Aliou moo ngi noonu doomu dëkk bi nice acca moo ngi noonu arbitre ba sifflé na si diggante ki nga xamante ne mooy kewel ak fils de Sadio ndeysaan kewel tàll na loxo ba ndeysaan fils de Sadio mooy borom tent bi ndeysaan song amagul dóor amagul dara xewagul ndeysaan combat calcul ku si nekk da ngay taxaw déglu sa morom Feuz na nga gisee ñaari combat bi ñaari mbëri noonu leen gisee. L'expérience face à la jeunesse tey daa mel ni loolu moo ñëw de ci journée bi parce que kewel moo raw ki nga xamante ni mooy fils de Sadio ci làmb maanaam moo ko njëkk a bëre mais xale bi depuis mu jógee ci defetam boobu dafa ñëw enchaîner ak ay victoire gëm boppam xam ni war naa mën a dem day dem parce que ñi ko daan nag war na leen a mën a daan moom kon bu ci jëlee defet war na defaruwaat ñëwaat arbitre bi sifflé génn ci seen diggante ñi ngi noonu ñoom ñaar waaye dafa mel ni kewel ak ndox ci kawam de lii da leen jul jàmmam. ok mais est-ce que kewel war naa taxaw di déglu ki nga xamante ne fils de Sadio. ñoom ñaar ñëpp waru ci kenn parce que kewel dafa war a relancer wu te bis bu mel nii bu koy bëree di bëree xale bu mel ni fils de Sadio waru cee gis lu dul duma ko daan kon fils de Sadio tamit warul taxaw parce que moom mooy xale te performance bi mu nekk ak fi mu bëgg a dem warul xaar moom. kewel dóor na ñoom ñaar. xeexoo na ñoom ñaar lii war nañ koo mën a xaar. kewel dóoraat na. ah kewel fils de Sadio. kewel dafa bëgg a bagaar. loolu la bëgg. fils de Sadio jël na ko. waaye na moytu fils de Sadio daan ko ci doole. bëgg na koo bëre loo de. doole xale jaxabal na ko waaye demul na def ndànk ndax kewel mbërëntaan la. kewel waru jàppante. mbërëntaan la xale booy bëree moom mopp la doole doo jàppanteeg moom parce que gis nga fils de Sadio mën naa bëre ci kawam ma ngay làmbatu ngemb la lu mu ko bëgg a def. bëre la bëgg am na ñaari ngemb. bëre moo gën a gaaw ci moom. am na ñaari ngemb ñaari loxo yëpp jàpp na ba dëgër. bu liggéeyee tuuti rek mën a am jël. acca ndeysaan moo ngi noonu fils de Sadio dafa bëgg bëre ki nga xamante ne kewel daanagul de daan na ko.
ndaanaan la. xale bi dafa liggéey ku xool xam ni mi ngi xeeñ xul ak doole. Kewel moo warul woon nangu li nga xamante ne mooy bëre bi. parce que mi ngi doon xeex xale bi daw. ndax bëre bi xam na ni moo ko arrangé. comme xeex bi arrangé moo faaw ma bëre. mais moom xam na ne xale bi daa bëgg bëre si da gis na masse bi fi toll day saxal li nga xamante ni mooy xeex bi. gis nga Sadio xale bu yeewu la ci lamb. macha allah day doog a yeewu. day doog a ñëw. parce que tegle ñaari defet si xale bu toll ni moom du yoon. donc day doog a ñëwaat ñu koy félicité di encouragé Kewel. te mbokk yi moo ngi noonu jëlal Kewel comprendreul ndeysaan waaye dafa waroon continuer li nga xamante ne mooy xeex bi xañ ki nga xamante ne mooy fils de Sadio jàppante bi moom Kewel ndeysaan lambam metti na ku daanu wéet ndeysaan fils de Sadio am na ndam lu rëy Kewel a ngi noonu xës nangul génn géew bi am na lu ko bett ci làmbam ndeysaan est-ce que xam na le roi des arènes mën na roi des arènes. mën na ko. waaw. parce que mi ngi ciy wax li mu ci war a wax mi ngi ciy def li mu ci war a def gis nga noonu ndeysaan mi ngi ci digg géew gi di léemu géew gi xaw ma day léemu làmb ji parce que léemu na waa Géejawaay léegi. ndeysaan mi ngi doon def ay débat débam. jël kak daw bi. wala ay léem taayam. mi ngi dukki kay. ah roi des arènes. ah ñu ne roi tey am na combat. am na combat da lañ wax. waaw loolu la gars yi wax. parce que nag am na combat nag. waaw saa tamit am na combat. am na combat. ndeysaan parce que ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ ñoom ñaar ñëpp am nañ mérite waaye nag kuñ daan nga rus waaye tamit kuñ daan tamit nga wéet ndeysaan. wallaay dëgg la làmba mel noonu. ndeysaan. powum góor waaye ku daanu rus. dëgg la. xam nga ni Sa Thiès combat bi nga xamante ni dañ ko doon déclaré mondialement muy bëre ak Modou Lo ba tey mu ñëw di ko ñàkkante kon waru ko ñàkk. amul benn droit ñàkk combat am digganteem ak Modou Lo. Modou Lo aussi warul jaar ci kaw Ama Baldé jaar ci kaw Boy Niang Sa Thiès di ko daan parce que ñooñu li nekk ci Sa Thiès mi ngi ci ñoom te da leen a tër romb leen avec la manière. donc moom it du Sa Thiès moo ko war a daan fii mu toll actuellement donc combat boobu daal. dëgg la ki daan Sa Thiès. ki daan Sa Thiès muy ki nga xamante ne mooy Boy Niang Modou Lo da koo daan. da koo daan avec la manière. mais loolu ak làmb moom sorante nañ. sore nañ moom wax dëgg yàlla mais chronique rek ci wax li nga xam ne mooy logique gu làmb. gis-gis. parce que gis nga Sa Thiès ni ko Modou Lo def ak Sa Thiès ni mu def ki nga xamante ne kii Eumeu Sène ni mu def Sa Thiès te gis nga Modou Lo ndeysaan ni mu def nga xamante ne nii mooy Eumeu Sène kon daal làmb mi ngi noonu rek làmb ak ay réalité mais juste logiquement dañuy chroniquer. macha allah mu ngi noonu Doudou Sané ngi noonu ci digg géew bi Doudou Sané ngi noonu moom tamit